أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله waa Seydi ki benn xasida la bu ñuy jàng ci daara yi bu yàgg sax ki ko woy nee na Seydina Ali moo ko inspiré mu woy ko mooy saramat xibaalaka baada waslika zeynabu ba mu jeex xasida bi nag ci abyaat yi nii ci xasida boobu la nekk inna alxaquuda wa in taqaadama ahduhu falxiqdu baaqin fi suduri mugayabu wa ida sadiqu raaytahu mutaalliqan fa huwa al aduwu wa xaquhu yutajannab laa xayra fi wuddi mriin mutamalliqin xulwi lisaani wa qalbuhu yatalahabu yalqaaka yaxlifu innahu bika waasiqun wa ida tawaara anka fa huwa al aqrabu yuutika min tarafi lisaani xalaawatan wa yaruuxu minka kama yaruuxu saalabu waykat bi nee na inna alxaquuda ak mbañeel nit bañ la nit ñàkk laa bëgg nit noonoo la wa in taqaadama ahduhu même su fekkee ne am na ak kóllëre gu ko jiitu xamal ne fal xeqdu mbañeel gi baaqin la fi des fi suduri ci biir dënn yi muxayyabun mu di lu ñu nëbb waaw keñaan jikko la boo xam ne bu jafee faj la ci doomu aadama boo xoolee moom la wolof di wax ne bañi daaw ya suñ nangoo tey seen pexe moo jubul moom lay wax fi mu ne wa ida sadiqu raaytahu mutaalliqan fa huwa al aduwu wa xaquhu yutajannab nee na wa ida sadiqu boo fekkee ab xarit yenn saa yi moom bañal boobu dana ñëw sol mbubay xarit nga gis ko raaytahu nga gis ko mutaalliqan mu mel ni ku aju ci yow maanaam di la wan ne daf laa bëgg di la wan ne daf laa bëgg nee na fa huwa moom bul juum ci moom al aduwu mooy noon bi wa xaquhu te li yàlla ci moom yu tajannabu mooy nga moytu ko Seydina Ali doon na wax ne laa tasxabil jaahila fa inna fihi fusaalan faarifuhu minha bul ànd ak jaahil am na ay jikko yoo xamante ne moom lañ koy xàmmee jaahil mooy ku xamul dara demoon na ba di wax ne laa yaarifu sadiqahu min aduwihi xàmmeewul ab noonam ak xaritam moo tax mu ne sa noon bi bu solee mbuubam xarit bi ñëw ne daf laa bëgg te moo la bañoon démb nee na moom xamal ne ba tey ab noon la boo xam ne danga ko war a sori laa xayra fi wuddi mriin mutamalliqin xulwi lisaani wa qalbuhu yatalahabu nee na laa xayra amul genn giiw maanaam lu baax du jóge nekkul fi wuddi mriin ci mbëggeeli waay joo xam ne mutamalliqin dafay jayaate rek daf lay jay rek waaw ki la bëgg suy wax ak yow ñaare su bëggee dégg lim koy wax du soxla mu lay raay ak di la taggal say maam comme niñ koy waxee dafay ñëw wax la dëgg gi comme ni mu nekkee ndax daf laa bëgg moo tax ki nga xam ne daf laa bañ nag moom num mën a fexe ba am ci yow dara rek dana ko fexe moo tax mu lay jay du la wax dëgg moo tax mu ne benn baax du jóge ci koo xam ne daf lay wan ne daf laa bëgg waaye daf lay jay rek xulwul lisaani làmmiñ wee neex waaye wa qalbuhu xolam bi soo ko mënoon a tijji ba xool ko yatalahabu da nga fekk ne mu nga mel ni dañ fa taal ay safara yalqaaka dafay dajeek yow moom noon boobu
yaxlifu di giiñ innahu ne moom bi ka ci yow waasiqun ku jàpp la ku ngoy la wa iza tawaara waaye soo wanee ginnaaw wa iza tawaara su dëddoo an ka walis yow fa huwa moom alaqrabu mooy jiit bi lay fet yuutika min tarafi lisaani xalaawatan wa yaruuxu minka kama yaruuxu saalabu yuutika daf lay jox min tarafi lisaani si cati làmmiñam xalaawatan wax ju neex wa yaruuxu waaye dafay fett jëm ci yow daf lay songa di la attaqué comme na nga xamante ne yaruuxu lay attaqué assaalabu njaay àll moom la tubaab di woowee renard kon lim lay jàngal ci xasida bi rek mooy ne nit war naa xàmmee ku ko bugg ak ku ko buggul war naa mën a tamit liir ci ginnaaw wax ju neex ci nga xam ne moom lañ koy yàkkal yenn saay alxuraan nee na ñu ngi wax ci seen gémmiñ ñi loo xam ne nekkul ci seen xol yi di digle baax fekk yaa ngi fàtte sa bopp loolu la xasida bi di tekki